waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy sóobu yoonu xam-xam di ko sàkku bu ñu ca mayee dara it ñu di ko tas te di ko jëfe di ca woote ci bii mooy waxtaanu fanweereel bi ak ñett numéro 33 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa ta'ala ñi ngi woon tàmbali ci bind bi weesu ci ne sàkku xam-xam bokk na ci yoon yi gën a gaaw pour jëmale nit ki ci xaritoog borom bi tabaraka wa ta'ala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne malaayika yi day dañuy teg seeni laaf mooy di ko wàcceel ki nga xam ne dafay sàkku xam-xam ngir gërëm li muy def innal malaikata la tada'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna xam ne bu ñu rombee koy jàng xam-xam ngir bëgg li muy def kontaan ci moom dañ koy lalal seeni laaf mu wàcc loolu mooy ngir respecté ko borom bi moo leen digal ñuy defal noonu kiy jàng loolu bu ma la ci doon jox misaal tey militaire yi bu ab général di jàll wala koo xam ne seen kilifa la da ngay gis dañ koy tóojal pour jox ko cër war ne ko yow kat kilifa nga ko am garaat nga ci ñun malaaka yi nag ñoom kan lañuy defal lu mel noonu maanaam kan lañuy wan ne ko ñun kat ku am garaat nga ci ñun du ab kilifa de du ay ministre rek yooyu du ay président yooyu parce que ñoom yooyu nekkul ne yooyooy garaat ci ñoom loolu kiñ koy defal mooy kiy sàkku xam-xam bu dee nag noonu la ñuy defal kay sàkku xam-xam kay jàngal ñay sàkku xam-xam kooko waxi nopp waaye lii lépp nag ci kaw moom muy sàkku xam-xam wala moom ma nga xam ne sàkku na ba am xam-xam ñu koy tudde boroom xam-xam mu ragal yàlla ci jëfe la mu xam-xam moom boo ko jëfewul lépp lum la naroon a yëkkati daf la koy suufeele garaat bu mu la naroon a jox daf la koy xañ waaye sax day tax nga gën a bon garaat maanaam boroom xam-xam ba wala kay jàng xam-xam bu fekkee ne la muy jàng jëfewu ko day wuutee
ak la muy jëf kooka au lieu que mu loola xam-xam bi nekk lu koy yëkkati fa yàlla ba yàlla di digali malaakaam ñu koy respecté nii ak di ko defal lii loola da koy yóbbe merum borom bi tabaraka wa taala yóbbe ko merum malaaka yi ba nga xam ne ñooñu buñ koy xool dañ koy xoolee bëtub xeebeel waaye di ko xool bëtub mbañeel ay mbiram da leen di soof lool te kooka sax nag bu moytuwul dana bokk ca ñawaa sawara ndax am na xadis bu ñëw boo xam ne dafay wax ne dafay am ku ñëw koo xam ne buñ koy mbugal mu wax nañ koy mbugale biir ba butit yi na muy def ak yëpp bu ko defee waa sawara buñ ko laajee waaw yow xanaa du yow yaa ñu doon digal lu baax di ñu tere lu bon mu ne dama leen ko daan digal de dama leen daan digal lu baax te duma ko def di leen tere lu bon ba pare di ko def nga xam ne moom xam-xam ba mu doon wax wala mu jàng ko da kaa jëfewul looloo tax ñu dugal ko sawara kon loolu moom musiba la kon xam-xam imaamu yëkkati la ba nga dem ca kaw a kaw a kaw a kaw mbaa mu suufeel la ba nga dem ca suufa suuf yàlla nañu yàlla musal nag bokk ci ñi nga xam ne xam-xam moo leen di suufeel mooy ñu jàng ko ba pare xam ko ñooñu ñi jàng xam ba pare te duñ ko jëfee yàlla bi mu leen di misaal ni mu leen misaale misaal mu suufe la leen jox dane seen misaal mi ngi mel ne mbaam mu sëf ay téere loolu mooy lan xam nga ne mbaam téere yi lu bari du yàgg ba mu jariñoo ci ab coono dong la ci am ndax bu ko yanoo coono boobu ak dóor yi ñu ko ciy dóor te moom la téere yay digle du yàgg ba mu jariñoo ci dara du yàgg it ba mu am ca benn garaat ki nga xam ne dafa jàng xam-xam sonn ci ba xam ko ba pare yi nag du ko jëfee xam-xamam loolu dong la koy jural moo tax boo gisee ku jàng ba pare góorgóorluwul ci diine ji jéemuta yar boppam ci tege ci yoon wi jéemuta góorgóorlu ci yoonu yàlla xanaa lam jàng ba xam ne lu xaraam la loola rek lay nekk di ko def lam jàng ba xam ne lu baax la loola du ko ittewoo kooku xamal ne borom tabaraka wa taala daa nëmmul ci moom aw yiw woowa yoon de bu ci continuer musiba moo koy dal waaye ku yàlla namm ci yow aw yiw dalay mayaale yi jëf nga xam ne li nga jàng da nga koy jëfe di ca woote di ca jëfe boo ci amee ay rëcc nga gaaw ko tuub nga xam ne toujours xam-xam bi dafay nekk lu lay jariñ ngay avancé loolu nag waxeesul ne ku jàng xam-xam rek kon da ngaa war a mel ne malaaka nga xam ne maanaam daanaka doo ami njuumte kay mën ngaa ami njuumte mën ngaa ami rëcc da ngay defi bàkkaar léeg-léeg waaye nay doon koo xam ne day appliquer lim jàng ci ko defi bàkkaar ndaka lay def mooy gaaw tuubaat tegewaat ci yoon wi lu rëcc bu ko dal sàggante gu ko dal mu gaaw tuubaat tegewaat ci yoon wi mooy day doon kuy góorgóorlu day doon kuy def effort loola moom même bu àndee ki njuumteeg léeg-léeg yooyu fii mi ngi def effort di ko gaaw di ko rectifier di gaawaat di tuubaat di tegewaat ci yoon wi borom bi tabaraka wa taala mën na ko tawfiqal waaye ka nga xam ne moom day defi bàkkaaram di ca nuur ba pare nekk ca lam nekk te xam ne lii lu xaraam la xam ne lii lu yàlla bañ la kooku moom loolu moo koy indil muskila moo koy indil problème yonent bi continuer di wax ngëneelal ñooñu jàng léegi wax na ngëneelal kiy jàng nee na malaaka yi dañ koy wàcceel seeni laaf dañ ko koy tegal loolu mooy ngëneelal kiy jàng ka jàng nag ba moom la ñuy tuddee borom xam-xam te lañ ci jublu mooy ka jàng xam-xamu diine ba xam ko di ko jëfe ba pare di ca woote kooku yonent bi di ñu wax nag lan la koy yàlla defal mu ne wa inna al aalima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi l ard nee na boroom xam-xam ba moom ñi nekk ci asamaan nag ñi nekk ci suuf ñépp dañ koy jéggulul maanaam mbindee fi yàlla yi melentaan yeeg lépp dañ koy jéggulul moom boroom xam-xam bi mu ne xattal xiitaanu filma ba ca jën wa ca nekk biir ndox ma day jéggulul boroom xam-xam bi naan yàlla jéggal ko wa fadlul aalimi ala al aabidi ka fadlil qamar ala saayiril kawaakib nee na ki nga xam ne boroom xam-xam la muy ci xam-xamul islam bi ni mu gëmee ki nga xam ne moom ni mu gënee ki nga xam ne moom ab jaamukatu yàlla la rek waaye boolewu ca xam-xam maanaam moom daa jóg rek jëm ci jaamu yàlla di julli doon ab jullikat doon wóorkat nangam waaye nag yëngutuwul ci xam-xam boolewu ci xam-xam ni ko ki nga xam ne moom daa boole jaamu yàlla googu ak xam-xam ni mu ko gënee mooy ni nga xamee ni nii noonu la weer wi gënee yeneen biddiw yi ni mu leen gënee fese nga xam ne boo xoolee weer wi nii xam nga rek moo gën a fis fopp
yeneen biddiw yi noonu la boroom xam-xam bi gëne ki nga xam ne ab jaamakatu yàlla la rek waaye boolewu ci xam-xam foofu lim ñu ci bëgg a wax moom yonente bi mooy nañuy fexe ba am ab cër ci xam-xam ndax bu dee ne dañoo bëgg xaritoog borom bi dañoo bëgg ay wàccuwaay ci yàlla loola daa bokk ci ko gën a mën a joxe mooy xam-xam kon ngay doon ca nga bokk ca borom xam-xam yooya loola lu gaaw la ci àggale la ci yàlla bu dee ne ànd naag jëfe ak woote mu ne wa innal ulamaa warasatul anbiya nee na borom xam-xam yi ñoom ñooy ñiy dondu yonent yi daan ne innal anbiya lam yuwarrisu dinaaran wala dirhaman yonent yi day doonale wuñ alal du dinaar du dërëm innama warrasul ilm ñoom xam-xam lañ donnulee maanaam ndonu liñ fi bàyyi ba ñi seeni gannaaw di ko donn di ci ëppalante mooy xam-xam du alal de moo tax yonent yi ndeysaan ñu ci bari ci ñoom ay ñu ñàkk lañ ba biñ fi faatoo daanaka bàyyi wuñ fi dara yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu faatoo tuuti ci alal la fi bàyyi ndiki noonu yeneen yonent yu bari nee na kon yonent yi liñ fi bàyyi ñu koy dond du alal seeni alal du dara waaye lañ fi bàyyi nga xam ne mooy seen ndonu nga xam ne nit ñi ñépp a ko mën a séddoo mooy xam-xam mu ne nag fa man axadahu axada bi xadin waafir ku jël ci seen ndonu loolu ñu ne jël na la nga xam ne mooy cër ba gën a rëy cër bu mag ba ndonu loolu kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy dond ni ki noonu yeneen yonent yi ci luñ leen di donde mooy ci xam-xam ndonu yooyu nag dañ ciy rawante da ngay gis koo xam ne day doon boroom xam-xam bu mag a mag a mag a mag yàlla jox ko ci lu bari koo xam ne da ko ciy jox dara koo xam ne tuuti la ci am ça dépend masala bi nga taxaw jàng ko xam ko rek kooku doon nga ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam masalan ci bind bi yi ñu weesu wala xadis bii ñuy firi nii yow mi xam lii nga xam ne jàng nga ko xam ko lii nii ndoonu la ci ndonul yonent bi sallallahu alayhi wasallam maam xadis boo jàng rek am nga dara ci ndonum yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndoonu mooy ki faatu lim fii bàyyi xadis boo jàng bu ne rek ba xam ko kooku am nga ca dara aaya boo jàng ba xam ko rek am nga ca dara masala boo jàng ci xam-xam ba xam ko rek am nga ca dara léegi nag nit ñi dañ ci ëppalante am na ci koo xam ne masalan ay xadis yu bari la jàng ak aaya yu bari bari aaya yëpp la jàng sax masala yi lam ca xam kenn xamunum toll kooka mooy ëppale bu dee ne ànd na jëf am ci koo xam ne tuuti am ci koo xam ne fukki masala la xam waaye lu ci am solo rek mooy loo ci xam lu mu tuuti tuuti na ànd ak jëf na ànd ak gëm ànd ak jëf parce que moom charte bi rek mooy loolu xam-xam moom loo ci xam te jëfewoo ko gëmoo ko yow xam googa amagul njariñ ci yow lii nag buñ ko xamee danañ fexe ñun suñ bopp ñu jéem a farlu nag ci sàkku xam-xam ba bis bu set ñu jéem a nag di jël ci lii fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi di ci doon suñ kem kàttan te duñ ko xañ suñ bopp xam nga ne ki faatu dañuy xool ñim fi bàyyi ku ko gën a jege rek yaay ëppale ca kii ba ca ndonu la te yaa cay gën a yayit yaa cay gën a yay looloo tax doom ku mu xëccool gañe la parce que moom moo ci gën a yay ginnaaw doom ñu ne papa ginnaaw papa yaay ak ñoom siin ñaareel ba yéen ñuy xool ki gën a yay bu xëccoo keneen kooka ba muytul moom day ñàkk imaam mu ñàkk complètement wala ñu daggal ko ca lam waroon a am ñu wàññi ca dara ndax ki ko gën a yay mën a am wàllam ba te dara du ci kii loolu moom la ñuy tudde xaj bu noonu la ñuy miraase ndonul yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la moom nag nekkul ne par askan la xam nga fépp ci askan wi la ñuy xool fii nag li ñuy xool mooy farlu ku ci gën a góorgóorlu daal ci sàkku xam-xam gën a góorgóorlu ci jëfe gën a am ci ndonu li bu ko defee yàlla daal lay tawfiqal ba nga am ci xam-xam bi lu bari di ci jëfe lu bari macha allah kon loolu mooy tegte la yow yaa gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax yaa ci ëpple ka nga xam ne nag daa dëddu amul soxla ci mbir mi farluwu ca du ca am dara kooku dañ ko xaj bu mooy dañ koo baare gi la ko waral mooy dafa sori léeg-léeg ñi ñi xañ miraas maanaam ci ki faatu buñ koy doondal nit ñi léeg-léeg dañ naan ah diw de doom la wala diw de baay la wala diw yaay la nga xam ne moom daa war a dondu ñu ne nag waaye du dondu
du doon ndax lan dafa def benn ci mbir yi nga xam ne day tax nit ki du doon masalan dafa rey moom moo rey ki faatu te nit ki faatu ki ko ray bu dee ne dañ ko ray ki ko ray mënu koo doon même bu doon doomama loolu yi day am ci miraasu yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay gis koo xam ne maanaam placé na pour doon ci mi ngi jàng mi ngi fob waxtoo mu bari di ko def ci xam-xam kon kooku war naa doon war na ci am waaye ñu ne ko yow doo ci am ndax lu tax dafa topp bànneex ba di wuute xam-xam bii di ko bañ a jëfe lim xam du ko jegeel yàlla waaye da koy gën a soril day xam ba pare teg tànkam ci lim xam def lam bëgg a def loolaa tax moom ñu xañ ko nga xam ne lam jàng du ko jariñ dara wala boog la tax ñu xañ ko mooy moyen yépp am na mi ngeeg WhatsApp yi mi ngeeg rajo yi mi ngeeg yi yépp mu mën a diglu xam-xam bañ koo jël bëgg ko man koo jël waaye mu lànk dëddu googa moo tax ñu xañ ko kon yooyu yépp léeg-léeg nit ki maanaam mën a jël ci ndonul yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye ñu xañ ko ak it borom bi tabaaraka wa taala ñàkk kontaan gum ñàkk kontaan ci jaam bi mën naa tax mu xañ ko dëdduloo ko moo tax boo gisee nit muy taxaw di woote di fésal naan njàngum xam-xam amul solo di ci jublu xam-xamu diine di ko dëdduloo nit ñi ñaari mbir rek mën a am mooy moom daa réer yeneen la jàng jàpp na yooyee ñoo am solo parce que nit yi ñaare lam jàng xam ko rek loolay rëy ci moom comme que lii jàngu ko xamu ko muy waxee ak réer bokk na ci réer nag mooy nit ki di àtte lu mu xamul tey man mii bu ma toogoon fii di àtte ci xam-xamu mathématique naan nangam baax na wala nangam wala baaxul bu jàng leen ko wala jàngu leen ko ah ku ma dégg te xam ma war nga maa artu parce que jànguma ko du sama xam-xam dañ naan ma loo xamul waroo caa wax bàyyil ña jàng loola ñoom ñoo ca war a àtte ñoom ñooña nag léeg-léeg la tax ñuy waxee noona mooy dañoo jàngul xam-xamul islam xamuñu luy lislaam yeneen lañ jàng moo rëy fa ci seeni bët ñu taxaw nag di dëdduloo nit ñi xam-xamul islam naan lii amul solo bàyyi leen ko te dem jàngi leneen kooku ci ak réer lay àtte lañ koy àtte maanaam daa réer te xamul ne dafa réer kooku moom la ñuy tudde jaahil murakkab moom daa réer waaye xamul ne daa réer kooku nag moom dañ ko war a leeral ne ko li ngay wax njuumte la ndax mu mën caa génn mbaa muy koo xam ne ku xam na lislaam jàng na ko ba xam ko ba pare di ko dëdduloo nit ñi kooku mooy day wane ne kooku amul benn wàccuwaay ca yàlla mooy wane ne kii maanaam neexul suñu borom bi tabaaraka wa taala nit ku yàlla bañ la ndax lii muy xam-xamu lislaam ku xam wàccuwaay bi mu am fa yàlla ak xam ndaka lay defari nit ndaka lay defari société te loolu dana ñëw ci kanam ndaka lay àggale nit ki ci yàlla mënoo wax nit ñi lu dul daw leen jëm ci waaye kay taxaw naan leen sori leen ko wala ngay sobental mbir mi te fekk xam nga ko kooku mënoo doon lu dul nit ko yàlla bañ kon kii dëdduloo nit ki ci xam-xam imam mu doon kuréer kooku nag mën nañ ko bañ a àtte ci dara xanaa lu dul xamal ko rek wala muy ko xam li muy wax xam danger bi ba pare di ko wax mooy war ne kooku nit ku jëmul fenn la koo xam ne maanaam ci maxdubi alayhim yi la bokk mooy ñi yàlla mere mooy ñi nga xam ne dañuy xam ba pare lank ba ñu jëf xam ba pare di woote ci ak mbon yàlla nañu yàlla musal ci loolu yàlla nañu yàlla boole ci ñiy daw jëm ci xam-xam di ca woote di ca xirloo nit ñi ñun suñ bopp yi ñuy jàng di jëfe balaa ñuy woo nit ñi ñuy góorgóorlu suñ kem kàttan door a woo nit ñi yàlla nañu yàlla jéggal suñu rëcc-rëcc ak suñu sàggante baal ñu suñuy bàkkaar ñun ñëpp subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk وعن المهالك فارجعي